فقام يدعو الإنس والجن إلى توحيد رب العالمين مرسلا مؤيدا منه بما أعيا البشر إحصاؤه من معجزات كالمطر نفعا وكثرة وكالسراج نورا ورفعة مع ابتهاج نينا comme niñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañ ko ne ko moom la yàlla yónni jibril fekk ko ci xaaru xiraa loolu jàng nañ ko xoj ko daat ko jox njaal benn suratul alaq ginnaaw bi ndeysaan ci anam googu mu dikke woon ci sayyidatina Khadija radiyallahu anha mu ànd ak moom dem ca Waraqat ibnu Nawfal ak ya ca xewoon yépp tudd nañ ko bi loolu jàllee waxoon naa ne dafa am ab diir ci dars ba jàlloon waxoon naa ne dañoo am ab diir te wax yu gi dikkul mel ne lu xaw a taxawandi ñu koy tuddee fatratul wax yi loolu wax naa la ne la am na riwaaya bu jóge ci Abdullah ibnu Abbas ibnu Saad nettali ko di wane ne yàggut loolu waaye ay fan la rek donte nag am na ñoo xam ne dañuy siiwal naan mat na 2 at ak 3 at am na ñuy wax loolu waaye ala kulli xaal ginnaaw bi nag ci la suratul muddathir daal di wàcc mu yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnu tastakthir wa li rabbika fasbir ñu wàcc moom loolu fii nag fi mu toll nii ci la soog a tàmbalee nag di woote waaye njëkk loolu dañ ko doon xamal ne ko moom la yàlla yónni ak yooyu rek ndax dañuy wax ne suratul alaq moo njëkk a wàcc suratul qalam tege ci suratul muzammili tege ci suratul muddathiri tege ci waaw boo seetloo waaye nag waxuma ne ay saar yi yëpp benn bu ci nekk day wàcc ba jeex tàkk ba ci des soog a wàcc léeg-léeg dara wàcc ci aw saar noppi laneen wàccaat te fekk saar wee nga xam ne moo ko jëkk a wàcc lépp wàccagutoon loolu dana am ci misaal suratul alaq am na ci yu ci nekk yoo xam ne dalay leer na bi muy wàcc fekk na muddathir ak yooyu yëpp wàcc lu mel ne la in lam yantahi lanasfa'an bin naasiya naasiyatin kaadibatin xaati'a ay yooyu nga xam ne ci Abu Jahlin lay wax ci lay jëm yooyu ku nekk xam na ne gannaaw bi demee ba woote bi siiw ci la soog a am ala kulli xaal suratul muddathir daal mën nañoo jàpp ne kon ci lañ ko waxee jëxëran nag ne ko na jug nag woote ji woo nit ñi ci yàlla léegi nag mu tàmbali sallallahu alayhi wa sallam di ko defee ci xikma muy di ko nëbb ndax lu mel noonu boo tëbee tëb ni ko tëll daanaka du faj dara du jariñ dara ci nga xamee ne kon am na mbir yoo xam ne ku ci nekk day laaj nga nëbb ko ba mu dem ba dëgër ba nga xam ne fi mu toll nii ak yàq wees na ci ñu soog koo fisal waaw mi ngi mel ne garab fi mu toll nii boo koy soog a jëmbat da ngay wut dara lu ko ëw ba nga xam ne daanaka bët sax du ca tege da ngay ñëw roose rek demaat bu demee nag ba dàtt bi dëgër nga soog a dindi nag yooyu yëpp ñëpp gis ko loolu dañ koy mën a dégg ci lii looloo tax sallallahu alayhi wa sallam noonu la def ba am lu tolloog ay fanweeri nit yooyu ay fanweeri nit jàpp fanweer yu teg tuuti jàpp ñeent fukk daal diggante boobu te ay jàmbaar nag ak i kilifa ci Quraysh bokk ci la sooga nag fisal woote bi kon liñ gën a jàpp mooy gannaaw fatratul waxyi bi ay fan la rek kon ci at moomu yàggu dara ci la tàmbali nag di ko wax ñenn ñi ki ci jiitu ci ñi ko gëm ci li gën a wér daanaka wuute gi sax man bëgguma di ko tudd ndax daanaka wax dëgg yàlla li yenu maanaa mooy Xadijatu radiyallahu anha moo njëkk a gëm gannaaw bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gëmee ba noppi ndax moom mooy awwalul muminin moo njëkk a gëm ne yàllaa ko yónni moom ci boppam war na ko mu gëm boppam mu gëm ne yàllaa ko yónni loolu war na ko waaw léegi
gannaaw loolu kon ci nit ñi nag ñi ko ci kii ko ci njëkk a gamaat mooy xadijatu radiallahu anha ci li wér loolu mooy li wér gannaaw bi seydina ali radiallahu anhu tege ci gannaaw bi zeyd ibnu xaarisata tege ci zeyd ibnu xaarisata alkalbi tege ci gannaaw bi abu bakrin siddiq radiallahu taala anhu tege ci moom mi nga xam ne naka jekk dafa masoon a nekk xaritu yonante bi salallahu alayhi wa sallam moom mooy ñeenteel bi ci li wér ni tartib bi daal mooy li wér moom nag abu bakrin radiallahu anhu bi mu duggee ci diine ji dafa tàmbali moom it di jàppale yonante bi salallahu alayhi wa sallam façanse rek di ko wooteel wooteb secret nga xam ne day xool ku mu wóolu koo xam ne leer na ko ne bu ko nangulut li mu koy wax itam du nekk di ko weer ak di ko gàccaal da koy xamal ne ko lii kat mbir la moo xam ne àggagul ci ma koy fésal waaye yàlla dafa def sax daanaka képp kum teg bët rek ba cité la wax la ko ci secret day nekk koo xamee ne kuy nangu lay doon tax Abu Bakr radiallahu anhu juróoma ngi nii ñoo xamee ne moom moo leen dugal ci diine ci nga xam ne macha allah tuyaaba duñ am rek dana ko am jaamu yàlla guñ def da ciy amaat wàlla moom Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu muy Uthman ibnu Affan radiallahu anhu ak Zubayr ibnu al-Awwam ak Saad ibnu Abi Waqas ak kii Talhat ibnu Ubaydillah ak Abdurrahman ibnu Awf juróom ñii moom la al-Badawi boroom gazawaat waaye ci ay baytam bayt yi nag nekkul ci gazawaat waaye mel na ne dañuy wax ne ci ak ndawam la ko wayoon mu dafa wax ne awalu nnaasi binnabiyi iqtidaan ummu abnaihi lkiraami ljuduudi fa aliyun summa bnu xaarisata alkalbiyu zaydun mawla nnabiyi lmajidi ثم إذ آمن العتيق دعا الناس فجاءت عصابة كالفريد وهي عثمان والزبير وسعد وابن عوف وطلحة بن عبيد وابن عوف وطلحة بن عبيد mooy ibnu Ubaydillah la ci jublu wa hakada kon ñii ñoo njëkk a gëm gannaaw bi woote bi di continuer ndànk ba dem ba nga xamee daal am na ay fanweeri nit jàpp ñeen fukk ci la aaya wàcc nag fasda bima tuumaru wa a'rid an il mushrikin inna kafaynaaka al mustahziin waaw suñ boroom di ko digal léegi nag ne ko liñ la digal nag muy woote jëm ci yàlla léegi xaañ ko muy wax ko mu leer naññi bu ci nëbbu dara ci la sallallahu alayhi wa sallam jug nag ak njàmbaar gu mat ga ak fidu rëy wa ndeysaan mu daal dem taxaw ci kaw doj wi ci kaw safa suba teel mu daan ne waa sabaaxa mooy woonaa leen ci suba gi ngir xettiliku loolu waxin la woo xamee ne waxiinu kuy xettiliku la nga xam ne da ngay tudd ci jamono bi nga nekk wala ci xaala bi nga nekk daal ci yokku ak alif ak ha ca mujjantal ga fi mu ne bu doon ngoona itam bul neexee nga ne waa masaa wala nga ibdaal ka ne waa masaa waaw nga xam ne li nga bëgg loolu la ñuy tuddee nut ba yaakaar naa da ngeen ko xam ci naxwu waaw nga xam ne da nga yokk ak alif ak ha ca mujjantal ga mooy woote boo xam ne day mel ne dangaa bëgg ku la xettali wala dangaa bëgg ñu daal di gaaw ñëw fekk sallallahu alayhi wa sallam loolu la ci julli woon xam nga kuy woo nit di leen wan ne la ñëw leen xettali ma loolu da leen di soññ ci ñu gaaw wuy si la léegi bi mu waxee loolu ñoom ñëpp daal di génn daw ñëw ngir xool lan la ndax ku dégg ak yuuxu da nga jug ngir xam ba xam lan la te yonent bi da ko wax ca kaw léegi ñoom ñëpp ñu daal di ñëw bi ñëwee mu ne leen ndax su ma leen waxoon ne am na ñu nekk fële
ci ginnaaw di yor seeni ngànnaay ak seeni jumtuwaay xare ngir dal ci suñ kaw ndax da ngeen ma gëm ñu ne ko ah kay ndax yow ku wóor nga ko maanu nga musuñ laa xam ci fen ci dëgg rek lañ la ma sa xam mu leen ndax su ma leen waxoon ba tey ne am na ñu nekk fële di leen andil ay mbégte ak xéewal aw yiwu jëm si ci yéen ndax da ngeen ma gëm ñu ne ko waaw ndax yow dañ laa tudde sax al amin ku wóor ki ndax musuñ laa xam ci lu dëgg mu ne leen léegi nag na ngeen xam ne yàllaa ma yónni ci yéen maa ngi leen di xupp nag ci lii ma leen di wax muy xërëm yii ngeen di jaamu ngeen bàyyi ko tey jaamu yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur te ñëw tënku ci diine ji nga xam ne mooy diine dëgg ci loolu laa leen di woo xamal leen ne leen li ma leen di wax kat bu ngeen ko topput mbugal mu rëy mbugal mu mag mi ngi ci seen kanam muy àllaaxira te léeg-léeg sax mu am ab laasma fii ci àddina daan ne bu fekkente ne nag gëm ngeen ko moom xéewal lay doon ci yéen ak mbégte nga xam day mel ne lim leen waxoon ci commencement bi ne leen arme buy dal ci seen kaw ak ñu leen di andil ay xéewal mooy lii rek maanaam bu fekkente ne muy xupp gi ak bégle gi ci kem ba xam weddi nañ wala topp nañ ñu ne ko kon yow lii moo tax nga dajale ñu surtout Abu Lahab mi nga xam ne moo ko Abdullahi mi way juru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay moom moo gën a ñaaw lu mu ko wax ci jamono yooya ñu wax ko wax lu ñaaw wax ju ñaaw daal di dem foofu nag la tàmbali lislaam di siiw ci biir nit ñi siiw ci biir Màkka ñu tàmbali nag kenn ku ci nekk koo di seetlu nit ñi ba xam danga xam ci moom luy wane ne kii ci jullit ñi la bokk wala bokk ci bu ko defee képp ku ci gis dara luy wane ab sabantal xërëm yi wala dara rek nga tàmbali naan ko yow dangaa bëgg a génn ci diine ji te boobu nag ku ko def génn ci seen diine yooya seen xërëm yooya da daan mel ne ku def bàkkaar bu rëy day mel ne ci jamono bi nga ne ku rey nit wala koo xam ne daal fi mu toll nii mbugal ko rek la yeyoo nga xam ne ñi ko gën a jege muy ay ndayam ak i baayam sax ñoo koy jàpp di ko mbugal ngir wan ko ne ko yow danga ñoo bëgg a toroxal danga ñoo bëgg a gàccaal yow li ngay def nii baaxut léegi ci noonu kon mu tàmbali yéefar yi benn xeetu naqaral buñ mën rek ñu di ko def ak di ko def ñi nga xamee ne ñoo ànd ak moom bu dee moom jëmmam sallallahu alayhi wa sallam moom li ëpp ci lor yi ñu ko daan def mooy lori jëflante lori ci niñ daan jëflante ak moom ak di ko teg ay wax ju ñaaw te loolu nag moo gën a metti fi mu toll nii as gor wax ju ñaaw mooy gën a metti ci yow ay dóor waa tax waa ji wax ne jiraaxaatu sinaani laha iltiaamu wala yaltaamu maa jaraxal lisaanu waaw jam-jami ay xeej mën naa dem ba tappaloowaat ba wéraat waaye nag jam-jamu làmmiñ moom du wér mukk xam naa loolu mooy li wolof naan la far léget farul baat bu ñaaw la far ab léget farul baat bu ñaaw kon moo gën a metti waaye nag am léeg-léeg daana faral di am mettiti maanaam mettital ak lori yaram daana ci faral di am waaye nag dama jubla wax ne jëflante ak wax ju ñaaw ci la ëppee lu mel ne dajeek moom di ko rogak di ko xool bët bu ñaaw naan ko dangaa dof nangam di ko wax yu mel noonu moo ci ëpp ndeysaan nga xam daan metti ci moom lool sax waaye lépp mu ànd ak muñ gu rafet rek sallallahu alayhi wa sallam bu dee lori yaram yi nga xam ne kii na ci bokk na ci am na boo xam ne dañ ko sëqatoo ci biir kaaba gi kii xëcc fee sonal ko lool ba nga xamee ne mbuub mi sax dafa poñewu ci baat bi mu metti lool ndeysaan ba Abu Bakrin radiallahu anhu fekk ko fa di leen buux naa leen ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah
ndax da ngeen di rey ak nit ngir ne dafa wax ne yàllaay sama borom ndeysaan di leen buux bëgg ñu bàyyi sang bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci mettital yi nga xam ne yu yaram la te laal ko bokk na ci itam Abu Jahlin laanahu llah bis fekk na ko muy julli ci kaaba gi ndax sallallahu alayhi wa sallam foofu la daan jullee ngir fësal mbiram ca ñoom mu jël ay sébir yi takk ay yu salte yëfi giléem ak yooyu ñëw sotti ko xam nga loolu doy na waar lool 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 waaye loolu lépp muy muñ rek kon am na sax ay metitali yaram yu ko ci dal bu fekkee ñu àndoon ak moom surtout ñi néew doole ci ñoom ñi nga xam ne amuñu ay askan yu foor foofa maanaam bokkuñ ci famille bu xeej ak yooyu ndax boobu yooyu rek lañ daan dund ñooñu moom lañ gën a solal ci wàllu yaram nii ku mel ne Ammar ibnu Yasir ku mel ne Bilal ibnu Rabah radiallahu anhu wa an jamii saxaaba wa hakada ak yeneen kon solal nañ leen lool coono bu nekk teg nañ ko Zayd ibnu Xaarisata radiallahu anhu sonn na lool moom it kadalika yonente bi sallallahu alayhi wasallam sonn na lool sax maanaam nekkul ne damaa jublu ne ñaari qissa yooyu rek la am ci yuñ sonal yaramam bari na lool sax yu ci baree bari dinañ ci dikk ci kanam insha allah coono yi nga xam ne daj na ko lépp rek ngir bëgg ñun ñii ñu mucc ci sawara seetlu ko coono yim daj yépp boo ko seetloo lool la rek ngir ñu mucc ci sawara kon nag loolu war nañ koo xam te di ko delloo njukkal fuñ toll waa tax suñ borom suñ borom wax ñu ne ñu sallu alayhi wa sallimu tasliman ngir delloo ko njukkal rek coono bu nekk dañ na ko Ammar moom moo ko Yaasir baayam ak kii Sumayya yaayam ñoom la yéefar yi daan takk di leen dóor doy na waar nga xam ne ci noonu la dem sax ba kee faatu ba Ammar maanaam Ammar mooy doomi Yaasir mooy baayam Sumayya di yaayam léegi nag sonal nañ leen ñoom ñett ñëpp nag moom doom ji ak ndeyam ak baayam ba nga xam ne sax mujj nañ faat ndeyam ak baayam moom kese mu des fa moom Ammar ndeysaan sonal nañ ko lool biñ leen takkee noonu nag ba di leen fitnaal te faatoo guñ ci la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk foofu ne leen sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna yéen ñooñ Yaasir muñ leen ndax kat yéen àjjana ngeen jëm waaw bu ngeen faatoo fii rek àjjana ngeen daal di jëm direct Sumayya moomu nga xam ne mooy yaayi Ammar mooy jigéen ji njëkk a faatu ci lislaam kon ki njëkk a faat ci lislaam jigéen la kon ki njëkk a joxe deretam ci lislaam jigéen la kon jigéen ñi ñoom war nañoo gën a xamaat seen bopp xam ne yàlla deselu leen ginnaaw ci diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deselu leen ginnaaw ci diine ji kayaalika ñun ñëpp itam ñu xam ko gën leen a fonk di leen jàngal te sol tawxiid ci seen xel ak ci seen xol ñu dund ko ndax loolu mooy tax mu mën a law ci suñuy doom nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax ndax fi mu toll nii doy na waar lool genn jigéen gu am pas-pas bu wér daanaka bariwut bu jigéen ñi dee téeméer daanaka mën ngaa wax ne juróoma ci am pas-pas bu wér wala xeet yooyu kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax kon bokk na ci ñu daan gën a sonal itam Bilal ibnu Rabah ni ma ko waxee léegi nga xam ne yaa mi ngi tudd Xamaamatu moom ndeysaan Umayya ibnu Xalaf moo ko moomoon ab jaamam la woon nga xam da ko daan sonal lool daan bàyyi ba naaj wi tàng mu yóbbu ko ca suuf su tàng sa tëral ko fa jël ay doj yu diis xeer yu dëgër teg ko ci kawam naan ko waxal Hubal moo nekkoon seen yàlla ji nga xam ne moo gënoon a mag foofa ay yàlla yu bari lañ amoon na waaye boobu moo ci gënoon a mag ñu naan ko tudd ko waaye day lànk naan ahad maanaam yàlla kenn la loolu rek la daan wax day saan du ci nangoo yokk dara bu ko def buñ ko tegee xel yi daal dóor ko dóor yu metti
waaye mu dëgër ci lim nekk rek ndeysaan bu mujj Seydina Abu Bakr radiallahu anhu yàlla na ko yàlla doollee fayal yàgga baax yàgga tabe yàgga dimbale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moo ñëw daal di koy jënd moom Bilaal ak ñeneen ci xeeti jaam yi ñu daan fitnaal daal leen di goreel ngir jëmmi yàlla Abu Bakr moo ko def loola tax ci suratul layli moom la suñ borom di junju fi muy waxee ne alladi yuuti maalahu yatazakka xam nga dane wa sayujannabu déedéet ci waaw alladi yuuti maalahu yatazakka alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi la'la wala sawfa yarda aay yooyu wax nañ ne Abu Bakr radiallahu anhu la ci jublu waaw nga xam ne moom moo jënd Bilaal ak ñeneen ci xeeti jaam yi ñu daan fitnaal mu goral leen ngir jëm yàlla kon metti woon na lool ci tàmbaliment bi wa hakada kon nañ taxaw foofu ci dars bii di ñëw ñu gën a woyalaat ci wàllu googu insha allahu taala loo tax mu ne fa qaama mu jukk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yad'u di woo al insa nit wal jinne ak jinne ila tawxidi rabbil alamina jëme leen ci wéetal borom bi ndeefi mursalan muy ku ñu yónni mu ayyadan muy ku ñu dëgëral minhu ci yàlla bi maa ci loo xam ne aya lottuloona albashar min ndeefi ixsaauhu ak tënkam mi mucjizaatin ci ay mucjiza kal matar yu mel na taw nafan ci njëriñ wa kahratan akuk bari wa ka siraaji ak mucjiza yu mel ne lamp nuuran ci ak leer wa rifatan aku yëkkatiku ma abti haaji ànd akuk taaru nee na yonente bi sallam tàmbali nag di woo ñëpp nag muy nit ak jinne ndax li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni ci nit ñi ak ci jinne yi loolu moom amul wuute waaye li wér sax mooy yónni nañ ko ci mboolem yonente yi ci des yëpp ak ci mboolem seeni xeet ndax ba ci malaayika yi suyutu yokk na ci ba ci alxuurul ayn ci àjjana ñun ñëpp yónni nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom waaw ndax suñ borom bu ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin al alamin mooy mboolem mbindeef yi mooy ludul yàlla rek kon yónni nañ ko ci ñëpp waaw yónni nañ ko ci ñëpp lil alamin la wax waaw te gisuñ benn dalil bu leer naññ wala boog mën nañoo jàpp alamin ginnaaw ixtimaal la ñu jublu ci mbindeef yi dund ci ginnaaw biñ ko yónnee wala boog mbindeef yëpp te lee amul dara lu koy tere amul dara lu koy yàq muy ñu wax ne mbindeef yëpp lañ ci jublu kon aaya boobu rek ma ne sa sukkandiku xam ne ku ñu yónni la ci mboole mbindeef yëpp waaw ndax bu dul dara yonente yi jiite gëm leen jiite rek ci leelatul isra te kal la ci ne yónni nañ ko ba ci ñoom sax te bu fekkee yónni nañ ko ci ñoom kon yónni nañ ko ci mboolem seeni xeet wa hakada yónni nañ ko ci mboolem seeni xeet wa hakada nee na suñ boroom jox ko nag ay mucjisa ngir dëgërale ko mu nekk aw lay ci moom mucjisa yooyu la wax ne dañoo bari lool comme bari waayu taw dañoo am njariñ lool comme njariñul taw waaye sax ñoo ëpp njariñ ab taw waaw ñoo ëpp njariñ ab taw ndax taw boo ko seetloo njariñam lépp ci wàllu dunduk yaram lay dellu njariñam lépp ci dunduk ruux ci dunduk yaram bii lay dellu waaye bu fekkente ne iman nag moom day muy tawxid boobu nga xam ne moom la ñu sallallahu alayhi wa sallam doon gindi ci la ñu doon jëmale moom njariñam ci lépp lay dellu ci ruux ak ci yaram ak ci lépp mooy njariñ ci lépp waaw mujisa yooyu itam kadalika nee na dañoo mel ne làmp ci ak leer ak yëkkati ko ak taaru wa hakada kon noonu rek coono bu nekk daal daj na ko waaye saa su nekk suñ boroom di ko dëgëral di ko dimbale te loolu itam dana gën a leer insha allahu taala ci yeneen ki ñëwaat ci yeneen dars yi ñëw ci kanam insha allah